chaîne YouTube Asrar. chaîne YouTube Asrar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما. tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci secret bu doy waar lool waaye nag jar na ko. secret bi lu mu doy waar jar na ko. ndax secret bi soo ko jëfandikoowee képp ku la liggéey day dee ci sensé képp ku la iñaane tamit daf koy gis boo dëkkoon ak nit mu sooxare la te tëb ko fenn day gis iñaane googu mu la iñaane benn mu jóge ca kër ga abal la wala mu jóge ca dëkk ba waaye nag iñaanam googu heure bu ko yóbboo ci mu dem ba lay liggéey kesal la bopp bàmmeelam te yëgu ko. balaa loolu nag lii mooy sungu fi nga xamante ne moom nit ñi ngi koy jëfandikoo te ñu ngi ciy gis ay résultats surtout bu ngelaw seytaane bi ak rab bi moom doo ko sangoo doo ko def dara da nga koy suuroo rek day dindi ci yow àndandoo dindi ci yow ngelaw seytaane dindi ci yow rab dindi ci yow liggéey yu baree ci yoo xamante ni li ñi la koy def doo ko gis mooy lu mel ne ay rab ay jinne wala dara. beneen bi mooy li jëm ci wàllum rab li jëm ci wàllum cat ak làmmiñ ak bët ak liggéey ak yaram wuy diis bii ni daf koy dindi ba mu set wicc da ngay tàngal loxo def ko ci di ko jëfandikoo mu tàqale la ak moom nit ñi moom ñu ngi ko xam bu baax. kon nag ñu dem ci tableau bi indil leen leeral yi jërë ngeen jëf bismillah. secret bii ma leen di jàngal doy na waar lool sax waaye lu mu doy waar jar na ko. xamal tax mu jar ko ci nit ñi soxor ñi nga xamante ne bëgguñu ko dem duñu dem te bëgguñu ko dem ci li mu dox mooy ku la liggéey dee ci saase ku la liggéey rek dee ku yow nag ki nga def doo liggéey kenn doo tooñ kenn mais ku la tooñ daf koy daal di gis ci saase ku la liggéey moom faatu ku la bañ te tegu ko fenn jékki-jékki rek bañ la daf koy gis. boo dëkkee nit moom mu bañ la nga jëfandikoo secret bi nga xam ne bañ gi moom teg ko fenn waaye nag àggul ci liggéey la moom waaye dafa laa bañ rek day jékki-jékki abal la kër gi moom wala mu jékki-jékki génn dëkk bi waaye nag bu demee ba bañ nga yóbbu ko moom mu lay liggéey xanaa kulli xaalin du génn ñett fan mukk te du faatu wallaahi al-aziim du génn ñett fan mukk te faatuwul. moo tax secret bi nii leen koy liggéeyee boo bëggee ku la liggéey dee ku la liggéey faatu ndaxte jamono ji àgg na foofu ndax nit ñi dañ lay gis nga nekk ci bopp famille bi di dimbali nit ñi di liggéey te doo tooñ kenn ñoom ñu ne yow doo fi liggéeyee doo fi avancé doo fi yow mi nga xam ne daal doo tooñ kenn xam nga ne moom mucc nga ci tooñ nga xam ne képp ku la tooñ bëccëg balaa ngoona mu gis ko ku la tooñ guddi balaa fajare mu gis ko defal lii wutal xobi poftan nag dinaa ci ñëw ci ay vidéo yoo xamante ni ay leeral dinaa ko def ndax man poftan li ma ci xam ci secret ëpp na junni waaye nag yëpp ma ko yab goo xam ne da ci ñëw toujours comme ni ko ne ñeneen ñi defee. poftan nag bëri na ci dëkk bi lool ba léegi sax am na ñoo xam ne boo génnee seen buntu kër gis fa poftan seen ginnaaw kër am nay poftan waaye poftan nag du ko jóg rek dem dagg reenam yooyu lu dangereux la boo amul bopp dëgg dem di ko dagg mën ngaa gas reene fekk fa jaan wala nga gas reene fekk fa loo xamante ni mën na laa lor. kon poftan bala ñooy dagg reen yi nan xam liñ koy jënde ndax poftan mën naa xeex poftan mën naa ubbi nit poftan mën naa def nit sax milliardaire poftan mën naa def kaaraange nit ba nit ki ku ko liggéey dee poftan mën naa defal nit lu bare bayra mën na ko defal bayra boo xamante ni nit ñi duñu xam sax yow bayra bi lan la. waaye nag boo amul bopp doonub sëriñ bul jékki-jékki di jël fitu dem di dagg reen yi poftan loolu moom maa ngi koy moytu ni ko loolu ñëpp nag. su ko defee yow da ngay wut ñeenti xobi poftan ñeent fukki xobi poftan ñeent fukk mooy 40. soo ko wutee nga bind ci bu ne tabbat yadaa abi ba saaru jeex xobi poftan wala da nga koy jël nga bind ci tabbat yadaa ba saaru jeex boo paree nga dem wut mbott mu dee jaaykat yi jaay sungu fi yeeg reen yeeg li ngeen soxla léegi côté Tilène ak yooyu boo fa demee dañ koy am dañuy jaay mbott yoo xam ne dafa dee ñuy jaay signal yi dee yeeg mbott yi dee yeeg
kàkkatar yu dee ak yooyu ñoom dañ koy am. ñu jaay la benn mbott mu dee nga ñëw jël xobi poftan yi yëpp nga def ko ci benn soo duy ko ndox ba mu digg nga def ci xobi poftan yi jël mbott ma def ko ci xooj ko sangoo ko ñetti fan rek nga koy sangoo mooy 3 jours boo paree nga jël xob ya ak mbott ma lépp boole ko gas ba mu xóot nga suul ko ñeent fukki xob yëpp ngay jël ak kii yëpp gas ba mu xóot nga suul ko wallahi na asim ku la liggéey dee deegu gaaw a gaaw ci lu matul ñetti fan ku la liggéey dana génn àdduna ci lu matul 3 jours incha allah kon lii secret bu wér la bu doy waar la waaye nag na ko nit ñi jël defal ko seen bopp pour protection waaye buñ ci lor kenn ndax kenn mënu ci lor kenn sax dañ ciy defal sa bopp rek aara sa bopp nga xam ne yow moom doo liggéey kenn doo tooñ kenn saari gàllaay yi mel nii rek li koy yàq mooy boo ko xësee def sa yaram mën na laa sàmm ngir dund li ngay dund ci àdduna du yàq li koy yàq nag mooy nga dem di fexeel keneen gàllaay ji mel nii soo ko amee doo tooñew waaye ku la tooñ daf koy daal gis ci saa ku la iñaane gis ko ku la liggéey dee jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. chaîne YouTube Asrar. chaîne YouTube Asrar.